auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain ya rabbi lisrah fi dawamin sadri sarhan bihi akunu misla badri rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Basir suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér naal yi nga xam naa la na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu yeggale ko ak coobareem ànd ko njabootu Serigne Touba gépp di nuyu bu baax a baax ak ziyaara ak ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou mi nga xam ne ni tey moo fi toog toogaayu Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu wér di ñaan moom itam naal yi nga xam ne moom la naal fas yéene liggéeyal lislaam waaye liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul liggéeyal itam waajuram ji Serigne Saliou yàlla may ko kattan ak doole ak wér ba mu yeggale naal yëpp ànd koog njabootuk Serigne Saliou gépp ànd koog mboolem taalibe yi ànd koog wëllëre yi ak am di jàmm su ngeen gisee sunu jataay bii nag ngeen xool suñu bannière bi di ngeen xam ni plateau boo xam ne nii at mu nekk ñu defal leen ko ngir waajtaayal mbàccum gerte mi nga xam ne nii moom la dongo yi nga xam ne nii ginnaaw bi sëriñ bi defee ci ñoom li muy def ci ñoom ba noppi dañoo wax ne ginnaaw sëriñ bi lañu gën a mën jàpp ci liggéey bi ci la ñu gën a fase seen bopp ci la ñu gën a mën a bàyyi xel liggéey bii nga xam ne ni moom la Serigne Saliou Mbacke bàyyi muy Xelkom ci loolu moo waral at mu nekk ñu def benn plateau boo xam dañ koy waajale mbàccum gerte mbàcc mi nag dañ ciy fas yéene di ci yéene taalibe yépp di ci jàpp moo xam ci kàttan la moo xam ci alal la moo xam ci xalaat bu rafet la ba tax ñu di ko yëgle ngir ñoom sax defuñu ko ngir wone yëglu ne ñi ngi dem di bàcc waaye dañ koy def rek ngir tuyaaba ji doomu aadama yépp mën ko bokk ndax ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasuul ñépp a ko bokk kenn ku ci nekk am nga ci cër boo xam ne ni sa cëru bopp la looloo waral ñu dajalee donga yi nga xam ni mooy dongay tër bi yi nga xam ni ñoo nekkoon ci daara yi sëriñ bi kenn ku ci nekk tey nekk ci yëngu-yëngub jamono waaye nag li nga xam ne ni sëriñ bi def na ko ci seen biir def na ko ci jëmm yi def ko ci xol yi def ko ci dënn yi looloo waral ñu boolewaat loolu def ko daayira muy fédération bu mag waaye nag bokk kook ñi nga xam ne nii tey naam xëy na demuñu ca daara ja waaye seen xol ak seen pas-pas ak seen yéene mooy di liggéeyal Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasuul ki leen jiite nag di sunu jëwriñ di sunu xarit di Serigne Abdou Ndiaye Saliou mi nga xam ne nii ñëpp xam nañ jàmbaaram ak xam-xamam ak liggéeyam bu rafet bu am solo bi nga xam ne nii mi ngi koy defal Serigne bi ci plateau bi nag dañ ciy feggoo ak moom danañu ñëwal ci waxtaan wu yaatoo yaatu ci li nga xam ne nii moo war nga xam ne moom la sëriñ bi digle ci tool yi ak niñ ko war a dundale ak niñ ci war a taxawee dana ci ñëw ci lu yaatu yaatu feggoog sunu xarit moom tamit di sunu jawriñ muy sëriñ Xaadim Gueye gëm mi nga xam ne moom it ku tudd donga yi da ngay tudd waañ wi ndax taxawaay bi nga xam ne ni am na ko ci am ci pëseef di ci liggéey bu am solo moom it danañu ñëwal ci waajtaay wi nga xam ne nii moo jëm foofu ca liggéeyu waañ wa waaye nag ñu feggoog itam suñu loxo ndeyjoor Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne nii ku tudd liggéey bi xam ne li koy doxal mooy wàllum koppar nga xam ne donge yi bañ ko taxawale ba tey mu yor lépp lu jëm ci wàllum doxalin wi ci wàllu finance bi dana ci ñëw ci jaatal ndax ku ne xam ne ne foofee bu ñu fay dem budget bu am doole moo fay dem ndax liggéey bi nga xam ne ni moom lañ fa war a def am na sax yeneen yu am ci biir yoo xam ñu ngi koy def ngir gën a mën a jàppandal ñi nga xam ne bëgg nañu cee jàpp ñu ngi feggoog itam Serigne Tafsir Niang mi nga xam ne ni moom it jàmbaar la lool ci liggéey bi moom it dana ñëw ak ñun ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu matériel bi nga xam ne nii moo jëm ci liggéey bi nga xam ne ni moom la ñuy soxla ak moom yor ko di ko saytu ci biir loolu itam danañ jokkoo ci biir jataay bi danañ am benn intervenant boo xam muy Serigne Mouhamadou Ndoye dana wax ci turu kuréel bi waaye dana wax itam ci turu mbokk yi nga xam ne nii dañuy liggéeyal sëriñ bi ngir seen pas-pas rek waaye naam nekkuñu woon sax ci daara ji dana yaatal moom itam seen pasteef bari nañ lool ci mbooloo mi ñoo xam ne mën nañoo jaar ci seen tur tudd leen ndax tey jii mën nañoo wax ne sunu
waa kër la ñu dalal sunu waa daayira la ñu dalal fi nu bokk la ñu dalal ndax jàpp naa ne tey foo mën a dem ci àddina la fa gën a baax rek loxol Serigne Saliou nga ca ci jaar-jaar ci defarin wu rafet kon loolu moo waral tey sunu plateau bi ñu gis fi nag koo xam ne nii mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi bi ñu ko fekkee ci jataay bi sax xaw nañoo am tuuti lu ñu xaw a kii ndax li ñu xaw a gaar ndax fu ñu ko fekk rek lu ñuy wax ci waxuma télévision bi waxuma Serigne Saliou waaye télévision bi rek dañ koy jiital nekk ci ginnaaw muy Serigne Afé Thioban mu Serigne Saliou yaakaar naa ne loolu moom fexe na ba turoo moom yaakaar naa ne moom na ko ndax ku ne Serigne Afé rek ñëpp ne mu Serigne Saliou ñu di ko ñaanal bu baax muy sunu jëwriñ ñàkkul balaa kàddu yee jeex sax dana ci yëkkati soññee ci turu télévision bi nag ci loo xam ne nii soppe yi nga xam ne ni ñu ngi seetaan télévision bi ndax lii ñu def kat ñoom tawféex la tawféex ji mooy dañoo yéene nit ñu tuyaaba moo tax ñu indi ko ci télé bi waaye ñoom la ñu man ci seen doole seen kem kàttan ñi ngi koy def nit a ngi toog ci ruqukat am as lëf njukkal lu mu war a delloo sëñ Saliou di wax ne fu may jaar waaye boo gisee dongay tarbiya yi loo jëf ci ñoom na la leer na dana yegg ci liggéey bi ndax ñoom seen yitte mooy donga yi ak sëriñ bi ndax loolu la leen sëriñ bi sant te it bi mu leen tëddoo ci zahir gisatuñ ko ci foofu lañ teg seen tànk sëñ Abdou ngir bañ a guddal kàddu yi dama lay bàyyoo li nga xam ne ni mooy kàddu gi nga gën ñoo soññ ci li nga xam ne ni mooy tool yi ak njariñ li mu am ak it ni ko sëriñ bi dénkaane woon nga xam ni ku ne xam sëriñ Saliou xam ni bi ko ak jotam di may su génnee këram altine bala moo ñëwaat Touba dana def ayu bis ndax daara ju ne dana fa teg tànkam ngir saytu liggéey bi ak it xiirtal gi mu doon xiirtal njaboot gi ci ñuy dem ci daara ji di liggéey ndax ku ne xam ne ni foofa ngay liggéeyee ngir mën a am ngërëmul yàlla te it ku am ngërëmul yàlla xam ne am na texeg àddina ak àllaaxira sëñ Abdou Ndiaye Saliou. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen nuyoog siyaare tamit nag kàddug sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di leen fàttali ne man Abdou Ndiaye laa tudd du ma sëriñ du ma seex li may waxee nag kàddug sëriñ bi la moo may doole ba bu ma ko wéyalee te yokkuma ci wàññiwuma ci dooleem joojaa may yóbbaale ñu ngi wax ci turam di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko te yàggal ko fi di la nuyu yow sëriñ am di la yóbbante nuyoo ci kilifay télé bi nga xam ne saa bu ñu fi bëggee jàllale lu mel nii loola jàppandi di yeesalaat nuyoo beeg siyaar bi ci alaaji Afé Thioban Cheikh Mbacké Kane sëriñ Bassirou Niang ñu yore wàllu communication bi nga xam ne jataay bi ni mu tëddee ci ñoom la du ci ñun waaye xam ne nos noonu la rek bu kenn ku nekk jàppee fa nga ma ne lépp rek day mujj yomb daanaka nag damay tënk jataay bi rek ba noppi ñu door a jàll xam nga jataay bi dara waralu ko rek lu dul ndigal loo xam ne sëñ bi dañu koo jox ñu war koo defi Xelkom ndigal loolu nag moo dëppoog ñaar fukki fan ak benn doon ajjuma ñu war a départ 9h fii ci Dakar jëm Xelkom ngir tàmbali liggéey bi mooy bàddali mooy bàcc jëri roñ gerte gaak ngooñ ma leen lu nekk ñu fexe ba dugal ko fa mu war a dugg dëgg liggéey bi daal mooy loolu xamal la nag ni sëñ Saliou daa baaxoo woon du jox ndigal kum yilifut laata muy doon xalifa Cheikh Ahmadou Bamba koo gis mu digal la liggéey rek moo la yilif sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom noonu lay def digal gim ñi digal mooy ñun moo ñu yilif saa boo daan dégg sëñ bi mu fi nekkee ñu digal liggéey boo xam ne dañ koo sant murit yëpp xalifa bi fi nekk moo ko santaane ku mel ne Cheikh Abdou Lahad moo koy sant ñëpp moom mi yilif ñëpp ngóob mii nag moom dugal na ci kaddu goo xam ne Sëriñ Mountakha moo ko ci dugal xaj na moom moo ci diisoog moom waaye woote bii weesu ci ngóob mi boo gisee ñëpp ñu woo leen ca kaddu Sëriñ Mountakha gaa tax Sëriñ Seex mi nag dond gi mu dond sëñ bee tax ñi mu war a digal yilif leen lay digal ndax moo leen yilif ëllëg moo yore responsabilité bi moo tax lu mu leen war a digal dina leen ko digal lu mu leen tere war a tere dana leen ko tere man nag dama ni sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké bu santoon Jóob sax war nañ koo topp te bu laajee fay war nañ koo fay ngir ni mu taxawoo sëñ Saliou la sàkkani sëriñ bi kenn ci ñun ko xalaatoon ni bu fi jógee nit mën na ko wuutu amul waaye nag dañ ni njiit bu xamee dëgër fit melokaan yi ci moom day rogalaat ci ñem jiite usudun halal ahda masabion fi dujja wa kullun sujahun rëx sa sil kufdu yejj sa u dañ ni jàmbar digg bu dee ci rabi àll yi day mel ni gaynde jàmbar digg njariñ li muy am bu dee lëndëm day mel ni leer bu kenn xamut fa nga jaar moo leen di won fa nga war a jaar ko gis di nga xam ni ku dëgër fit la ku ñeme la bu doon nit kuy siisarce da nga naan laata sëñ bee toog da nga naan lim yanu ëpp na mënu cee yokk dara waaye moom nee na àdduna xam na ne baaxawut a jag ndax bu doon àdduna aw say la
meloon na ni takk na ko ba jàpp ne yanu ko dema ci tax bi sëñ bi wàcceeb liggéey nag la xam ne wàcc amatul mu yee salaatu la xasaayam dem jëm ci kanam ñun ñii ñëpp sëñ bi comme daan defar ba yeewi la dalay misaal ne la li ma la jox màndargam xal la yor xal nag mooy loo xam ne boo ci sonnee mën naa taal ay dëkk di taalaat ay dëkk di taalaat ay dëkk ba du am fu mu yem boo ko sàgganee rek mu fay lim jubloo wax mooy ak baax lu ñuy nemmeeku la waaye saa boo nee baax naa jërëtuta yokk bu boobaa nga wàññeeku ku la gën a jege yàlla gën la ko ragal dàq la jaamu yàlla yéen ñii ngeen xam ne xam ngeen Sëñ Saaliw yéen ñii ku ci mos a fanaan ak moom gis ko mu nelaw guddi yéen ñii ku ci mos a fanaan ak moom déggoo baat bay riir ngir tudd yàlla ku ci mos a fanaan ak moom gisoo ko muy naafi la bay ñaq yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ nee ko yow yàlla bind la ni dindil naa la bàkkaar ci yow ba noppi guddi gépp ngay naafi la lu ci jublu daf ne afala akoona abdan shakura ndax duma doon jaam yàlla boo xam ne day sant yàlla lii lépp ak cant ko ral alxuraan dane wa minhum man ahada allah la in aatana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-saalihin am na ci nit ñi ñoo xam ne laata ñuy man dañ daan mébét naan bu ñu yàlla dikkalee bañ man am alal lépp lu ci war danañ ko def waaye ñi ci ëpp nag biñ leen indilee alal rek dañoo nay wala ma aatahum min fadlihi baxiloo bi leen yàlla joxee alal dañoo nay loolu mooy ñàkk kóllëre ñun ñii dañ daan toog ñuy sant ay nit liggéey bi ñuy ñëw di ci noosu di ñaan naan yàlla nañu yàlla dimbali ba ñeewee ko ba amee xéewal ngir ñu def loola léegi ñëw na ku ko def suñ borom a ngi lay gis ku ko deful nag loola yaa xam yàlla kenn mënu koo nax xul atualimoon allah bi diinikum ndax yéen da ngeen di wax bëgg a nax yàlla naan gëm nañ ko gëm nañ sëriñ bi ba noppi téye li ngeen yor yàlla nee na maa leen gën a xam li ci seen xol xam bu ngeen mënee fa ngeen di jëm la sàkk ni kon mënta ñàkk ci ñoom ku ci ñàkk dara na gëm ni pas-pasama des ku ci ñàkk dara na gëm ni bëggam sëñ bee des ku ci ñàkk dara na gëm ni ñàkk jublu sëñ bee tax waaye lim ñuy yéene buñ ko jéema woon a xajo kon lépp jàppandi ci ñoom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké nag dama ni def ni mu taxawoo yoon wi moom rek mooy koo xam ne tey bu doon wax duma ko ñemee jot li ngir xam-xam mooy koo xamante ne ci bu sóobub liggéey musta dig lépp liggéey wuute ko ba tey ji liggéey yi ñuy def rek ba muy man day ñëw di liggéey dajee saa su nekk dina ci def ci biir gi loo xam ni benn dayra wala benn mbooloo wala leneen lu ko ci mën amut ba noppi topp ñu nag fii mu toll bu ñuy waajal liggéey xelam mépp a ngi ci ñun nu ñuy def ba ñëw nu ñuy def ba am jàmm nu ñuy def ba nekk ci nekkeen wu neex loolu rek lay xalaat kon nag nga xam ne lim ñuy digal lépp sunuy njariñ la sëñ bi daf ni waq di hawaa'ij allazina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo loolu boo koy set sëñ bi dani waq di hawaa'ij allazina daamoo fii xidmati ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal fajal seeni aajo te wahab lahum maaraamoo lépp luñ sàkku ci lu baax na nga leen ko may moo tax kon liggéeyal sëñ bi day tax day yombal li ngay sàkku ba noppi day faj say aajo liggéeyeen boobu rek lañ bëgg a jot li nit ñi ci tënk ni moo ñu itteel ñu bëgg caa dem ajjuma woote bi nag li ci des dinaa ko jox waaye man li ma ci itteel mooy demeen wi xam nga sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ bi la mooy léppam ci jaamu la koy teg wutul alal wutul dara ji wutul lenn jaamu yàlla la yu jaamu yàlla nag liggéey da cee bokk ndax sëñ bi dani yoon wi dañ koo fondement ci ñett mooy liggéey xam-xam ak jaamu yàlla ak yar xam-xam ak liggéey ak yar ñett yii ci la tëru moo tax demee ni damaa bëgg saa bu ñuy dem ñu bàyyi xel ni fañ jëm mooy barab bi gën a jige sëriñ bi te dañoo wax ne fàttaliku nit ci bëggam sëñ bi dani wutaluñ ko bis waaye dafa bëgg bis yii nag comme wutaluñ ko te lii moo dul ak bëggam ñu ciy daje di ko ci fàttaliku bi ci njëkk mooy xel kom gii mu ñu sant xel kom moom ku dem ci suuf si dem ci néeg ya gis lal ya gis fi mu daan tëdd gis fi mu daan dox gis li mu daan def lu sob xol-xol wow di nga fàttalikoo sëriñ bi naam mën nañ koo fàttalikoo ci cant Ndakaar ak lu leen waaye loolu boo ko defee liy fàbbi sab xol day bari waaye boo ñëwoon ba ci xel koom nga liggéey ba sa tàng nga gis xale ya fa nekk nga xam ni fii nga nekkoon jàppun doo fi jógee tey nga jógee fa lépp jàppante ci yow loolu mooy fàttaliku gën a gaaw moo tax mu ni bu ñuy ñëw nañ ko lal ci jaamu yàlla li ci njëkk mooy kuy jaamu yàlla li lay dooleel mooy sikkar yonente bi alayhi salaatu salaam xam nga ne keroog xasootu badrin bi mu demee ba tàng muy ñaan di ñaan moo Abubakar di ñaan ba tar dafa mel ni ku jayeexu rek yàlla wax yu ko ni ko del wér de yaa xayu yaa xayoom ci la amee doole joo xam ni dañ ne ko cofal suuf sànni leen wa maa ramayta is ramayta walakinna allaha rama mu sànni sof foo xam ne bi nga ko sànnee ci biti ñëpp lu dugg fas yaak nit ñi ñëpp gëlëm moo tax yàlla ne ko sànni boobu du yow waaye man yàlla man maa sànni li ma bëgg rek ñun ñëpp ñu xam kon bu ñuy dem nañ waajal dem gi jigéen ñi nañ leen ber ñu bari bu ñuy dem rek dañ naan comme xel kom la da jërta julli wala boog comme xel kom la jaxaf si fa góor ak jigéen wàññiwul dara kañ foofu la gën a doy waar foofa dafa war a doon foo xam ne loo daan def ci lu baax boo demee da nga ko fay yokk mën naa am da ngay sikkar di jàng xësida di jàng alxuraan
ber jigéen ñi ber góor ñi bu ñu wàccee kenn ku ne delloo waaye comme ñun ñoo woote fokk niñ bëgg nit ñi mel ni mën nañ ne mel am na ñoo xam ne tëgg seen aada la waaye sëñ Saliou bu dee jàng xasida sëñ Mat Sàmb xam na ko ñetteelu daaj bi moo ko gënoon a ci moom la gënoon a bëgg muy gën a néew ndax dafa xaw a fi mu toll boo daajee daajum ñetteel bi rek ci nit ñi da ngay gis ñëpp yi tàccu borom baar yu jayaxu yi di riir ci biir di ci def loo xam ne bokkut ci njàng man benn yoon la mos a dal ci man sëñ bi dal goo xam ne mere na ci man ay bërigo laa dóorale woon rek mu woo ma ni ma dégg na da ngay tëgg keroog daanaka tuuti rek mu dóor ci tëgg ma moo tax man ba damaa bëgg bu ñuy dem suñ doole mooy sikkar suñ doole mooy jaamu yàlla suñ doole mooy liggéey suñ doole mooy yaru dafa am ko ma waxtaanal léegi mu ne ma muy sëñ Jaane mi nekk fële ci marché Gueule Tapée mu ne ma daara ji de sëñ Abdou ku fa jóge réccu waaye ku ñëw ci nit ñi rek yam ak ñoom ndax lu fi awaay am lu mu bari yaa ngi mooma yëm da ngeen di xëy ba wàcc kenn du doyal te daara ji lu fa amoon lu mu bari nga réccu loolu tax ma bëgg ñu dem bu ñu demee rik nañ defe ñu daan demee daayira yi ñoom suñu xarit sekk ñu yore organisation bi nañ waaj foofa dalwaay yooyu buñ mucc ayib ba ajjuma bu ñëwee ñu togg añ boo xam ne ku ñëw di nga mën a tàmbali liggéey bi boo wàccee dem añi loolu mooy kii bi beneen bi ci des nag lépp luñ man ci luy seetloo doxin wi ci biir gi nañ ko ci def te xam ni ki ñu ko digal wuti ci alal dama ne ko sëñ bi de yow dañuy yóbbu saabu yi dama ne ko li ma xamal ni jàmm rek nga ñu bëggal mooy boo doon wut alal boo ñu digalee xel comme da nga naan ñu bu leen pëtam gerte ga mbaa bu leen tibb ci gerte ga waaye li ñuy digal rek mooy bu ngeen demee na ngeen ànd xale ci sikkar si te bu ngeen di dem ngeen yóbbaloo ko mu ne ma loolu ma la digal nag du man waaye digalul sëñ Tuubaa la ndax sëñ Tuubaa moo digaloon ñëpp ne nañuy sikkar guddeeg bëccëg kenn na ci am tawfeexul di ko def ñu askane la ko te kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee rek kon ñu waaj xam ne liggéey bi ñuy wuti ndigal la doon luñ tànnal sa bopp te moom la ñu njëkk a digal ñun ñëpp ñu waajal ko ak fa waaye mën a dem rek nekk rek jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye Saliou xam nga moom duñ doyal sax ci intervention bi xëy na waxtu wee bariwul ba nga xam ne dañ cee bëgg xaj-xajal rek ni ko sëñ Afi di waxe rokkas ko ji ba li ci mën a jàll yëpp mën cee jàll te xam nga ne fu ñu wax doo ngay tarbiya ñu daje fa bala ñu faa jóge faaw donte benn buntu la sax danañ ko yëkkati wala donte ñaari ndax loolu moom daa bokk ci li sëñ bi di mooñaale ak képp kum toqi su ko defee mi ngi noonu gis ngeen ko noonu ci bannière bi départ bi incha allahu taala ajjuma lay doon le 21 bii nu dëgmal ci Colobane ci kër Serigne Touba gi incha allahu taala képp koo xam ne nag bëgg nga cee ànd dem ci liggéey bi jàpp ci wala nga am yéene dugal ci saw ñaq ndax sa yitte galfan na ba mënoo dem mën ngaa woote ci numéro bii ñu lay bëgg a jox danañ ko gën a béral sax balaa ñuy jeexal jotaay bi ci 77 543 21 ñaar yoon 143 waaw 77 143 21 ñaar yoon ngay def kon mu nga noonu képp koo xam ne ni bëgg nga cee bokk ci liggéey bi foofu ngay jaare ci numéro bi ci 77 143 21 21 incha allah sëñ Xaadim bu ñu jógee ci sëñ Abdou dañuy ñëw ci yow rek xam naa ne sëñ Abdou dana kontaan ci bu ñëwee waañ wi xol bi dana sedd loolu moog sëñ Fallu ndax xam naa ni yow moom gars yi fonk nañ la lool nag ndax waañ wee tax waaye nan nga ko waajalee ak it yi nga xam ne ni moo ci war a dem ngir ñu dem ci li nga xam ne ni mooy liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi ziar boole ñu nekk ci jotaay bi ñëpp si ñaan di la ziar yow suñu affaire ñaan jotaay bi ñu nekk suñu Tuubaa defal suñu kawe suñu jox ci parce que xasida yi xam naa dañuy daal di tàbbi ci sa laaj rek comme ni nga ko waxee jotaay bi mënta yàgg ndax yaakaar naa am mbooloo boo leen woowee ban ñëw war nga leen a mën a defaral ay dëkkuwaay ak ay daluwaay bu yooyu yembee tamit kenn ku nekk xam na ne am mbadd li dafa doon liggéey boo xam ne liggéey bu diis la lu mel ne mbàcc ak njëri ku baaxoo nekk ci àll bi rek xam nga ne coono yi ci nekk kon tey ji nit ki boo bëggee mu am kattan goo xam ne bu nekk tool yi du loof wala du néew doole war nga koo toggal ñam yoo xam ne ñam yu mucc ayib lay doon yoo xam ne tey ji yi mu bàyyi ci këram bu egsee dina fekk yu ko fawxa te noonu leen fas yéene doxale ak mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ngi leen di woo ginnaaw sëriñ bi dafa jël liggéey bi teg ko ci suñu loxo nañu yéen a doon jëpp yi te kenn ku nekk xam na ne xel comme tooli sëriñ Tuubaa la te mbokki taalib yi nga xam ne ñoom la ñuy woo ñu ñëw fa war nañ leen a teeru dalal leen teral leen ba jox leen yoo xam ne képp koo xam ne jëfandiku nga rek di nga mën a amaat kattan goo xam ne boo tàbbee ci tool yi li nga am yéene liggéeyal ko sëriñ bi di nga ko def loolu nag ñoo ngi ci sant sëriñ bi bu wér a wér ndax joxuñu liggéey rek seetaan ni ñaanal nañ defal nañ xaas boo xam ne lépp luñ ci jublu rek sumb ko ci sëriñ Tuubaa di defal lu kawe suñu jor boo xoolee daaw bi ñu nekkee ci tool yi wax dëgg yàlla lu mbooloo mi doon bëri sëriñ Tuubaa defal nañu ndimbal loo xam ne dinañ góorgóorlu ba nga xam ne midi fu mu jotee añ yi dina noppi
loolu nag la ko waral mooy comme nii nga ko waxee mooy ñuy waaj duñ bàyyi dara daaw bi ñu génnee Xelkom lan waajalaat jëmalaat déwén moo taxit tey ji bu mbir mi ñëwee jafe-jafe gi duñ ko ci gis ndax ngërëmul yàlla képp koo xam ne sunu borom defal na la ko faaw rek boo góorgóorloo lu néew ko bëri lépp loo song di nga ko moo taxit ñoo ngi wàccaay woo xam ne dañoo fas yéene comme ajjuma noonu ko suñu Abdou waxee bu soobee yàlla ak yonent bi le 17 bii ñu jëm moom lañ fas yéene jiitu ji yóbbu jumtukaay yëpp ba nga xam ne tey jii nii mboolem oto boo xam ne départ nga Ndakaaru wala foo mën di départ boo ñëwee rek bala ngay wàcc say bagage ñu fekk la fa jox la raxasu nga raxasu jox la ndoxum naan nga naan ñu indi la ñam yi nga xéewlu boo teelee egsi boo xéewloo ba pare rek nga mën daal dugg ci tool yi daal di gont ci wàccaay yi noonu boo xoolee daaw liñ daan taal ci añ dina jege ñeent fukki mbana reer tamit dina jege ñaar fukki mbana ak nangam kon loolu da lay won ne doonul loo xam ne lu yomb la waaye nag sëriñ bi defal nañu tawféex doo xam ne ak mbokki taalibe yi rawatina soppe yi kenn ku nekk da ngay gis day jaayante di jéem a jël aw ñaqam ne lii kat ni ngeen ma ko ci defal wenn waañ rek lay doon wenn waañ rek lay doon waaw ak bi day doon wenn waañ wu mag boo xam ne ndax am na dal bu mag boo xam ne comme ni ko suñu Abdou waxee jëwriñ Xaadim Seck moom ñoom suñu Masamba Diop ak ñoom suñu alaay ñoom ñoo nekk ci dal boobu noonu ndax boo xoolee fii nii li fiy jógee ci mbooloo jëmmi Ndakaaru gi rek dina jege ñaar fukki biis wala mu mat ko te loolu mbooloo la waaye wàññi wu mag wa moom rek laa lay wax na la li ñu ciy taal ci ay cin dina jege ñeent fukki cin ci añ reer bi tamit dina jege ñaar fukki cin ak nangam kon nga xam ne daanaka boo ko totaalee añ ak reer dina àgg ci lim boo xam ne dina takk day takk dëgg la loolu nag ñu ciy bàyyiloo xel ñëpp xamal leen na leen liggéey la boo xam ne lu ci waay def teg nga ci loxol Serigne Sall ndax moom jëriñoo nit ñi taxul woon mu sampi daare jëriñ nit ñee taxul ndax kenn ku nekk xam na ne fi mu bokk doyul na ko sëkk waaye la Sëriñ Tuubaa waxoon mag ñi ci njaariñ ne leen ndaw ñi de defar leen ak yërëm leen Serigne Sall laa ko rafaate leen loolu taxoon nag mu dugg toj àll bi samp ay daara def ci lam ca def ñu woo mbokki taalibe yëpp lu ko commencé ci ceeb diwlin ndax dañoo jubloo dimbali doomu aadama ndax sëriñ bi def na lépp kon daal boo mënta demit te am sa tonub ceeb mbaa si biteelu diwlin bëgg koo joxe boo jaaree ci numéro yi di nga mën a yegg si boo contacté suñu fàllu rek 77 143 21 21 bépp addiye boo ko mën di jox dina mën a egsi ndax kenn ku nekk na xam na ne bernde ci Serigne Saliou ci la dëppee wallaay te da daan togg ñam yu baax ñam yu mucc ayib di ko joxe bu la masaana jox ndab nga lekk ba mu jeex danaan la déedéet suuroo moom daa li mu xam ci joxe ñam mooy nga lekk ba desal fa da nga daan gis am njaaye nii wala njóobee ni mu taaj leen booli boo xam ne duñ ci man dara kon moo taxit ñoo ngi woo mbokki taay bi yëpp ñu farlu ci wàllu woowu noonu te xam ne lu ci waay def rek defal nga ko sëñ dëgg la waaw si ñaam dëgg la naa dañuy daaneel foofu suñu kàddu rek dëgg la lu am solo la xam naa ne liggéey bi sax li ci ëpp solo moom mooy moom li mu ci yor ndax dafa nekk loo xam ne nii mbooloo mu fay daje war a faa defi fan ndax boo leen gisee ñu fabu dem da ngay jàpp ne ñii fas duñ dellusiwaat sax ndax li tax mooy dañuy jàpp ne lañ daan wax rek ne moo ñu fi ba ñoo ko fi ba maanaam waari moom li fay jeexul duñ delluwaat loolu nag ku ne xam ne ni bu kenn jàpp rek ne donga yi rek ñoo fay daje daa am ñoo xam ne nii seen xol bi sëriñ bee ci ne sëñ Saliou la ñu dund te seen doole xëy na jotewut noonu waaye dañuy volontaire u ñëw indi seen doole kon ñooñu itam donga yaa leen di mujj jël en charge ngir bëgg leen wan ne liggéey bi noo ko bokk loolu moo tax lu ci waay mën a def rek boo jaaree ci numéro boobu danañ ci jot ngir mën a taxawu ñi nga xam ne ni ñooy ñëw foofee ca tool ya su ko defee dañuy ñëw sëñ Fallou ci li nga xam ne ni mooy wàllum finance bi yaakaar naa ne defar nañ sax ay xasida yoo xam ne nii dañ ko defar ngir wecceeku ko ngir it mu nekk leneen loo xam ne ni dana nekk tawféex ci taalibe yi nga xam ne ñu jaayante nga xam ne dañ koy wecceeku kenn ku ci nekk mën cee tàbbal saw ñàkk ba tey système la rek waaye waxuñu rek ne ku ci jël ñaar it maanaam mel na ni barkeelu nga waaye ku mën lu ko rombit mën nga koo def ku mën a joxe it loo ci joxe rek ñu xam ne foofu la sa doole toll muy xasida yi nga xam ne ni liggéey nañ ko mu jëm ci liggéey bi liñ koy wecc ko bariwul juróom fukk rek la waaye kenn ku ci nekk mën cee jàpp ndax lu ñuy baaxee la rek ndax xasida yi ku ne xam ne ni lii du piréem waaye nag ngir barkeelu la ngir wane rek ni mooy laytaay bi ngay barkeeloo ci liggéey bi sëñ Fallou liggéey bi fan la toll ci wàllum xaalis bi ak li nga xam noonu nga koy taxaw daa mel ni moom it bokk na ci li doxal liggéey bi nag salaamaaleykum sëriñ am ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak cant yi jëwri ni béréb bi comme ni ko sëñ Abdou waxe
sëñ Mbàkkiyu di ko ñaanal liggéey bi nga xamee ne moom la ko Serigne Touba dénk ci dëkk bi suñ borom kattanal ko ba mu àggale ko ni mu ko bëggee amiin te ñu ànd ko ak moom amiin di nuyu it suñ jëwrin ji fi nekk ci kër gi ndax kër gi dañu fee am ñaari jëwrin ba ñett sax ndax sëñ Balla mi nga xamee ne moom moo fi jiitu doomam bokkoon nañ nekk Touba xel wallaay sëñ Mandiaye kon day mel ni béréb bi moom suñ béréb la comme ni ñu ko waxee waaye tey nag dañu fee ñëw ngir loo xamee ne daa jara ñëw sëñ Abdou wax na ko léegi ci jataay bi li ñu fi tax a dikk du dara lu dul ndigal yaakaar naa ne murit it saa yu jógee ndigal rek ko war a yëkkati daa baax nag saa yoo xamee ni jóg nga jëm ci mbir te di ca woote nga leeral bu baax nit ñi ngay woo li nga leen di woo lan la sëñ Abdou jot na leeral lu bari ci loolu waaye sëñ Xaadim it ñëwaat na ci wàll gi ñu ko dénk waaye ñu leeral it ne liggéey bi donga yi lañu ko teg ci seen loxo waaye doonul ne ñoom rek a koy def dañ koo ànd ak soppee Serigne Saliou yëpp ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou ab liggéeyam defar rek la woon defar gi mu doon defit yàlla mayoon na ko ci mu mën a defar ku nekk ci daara ji ak ku ci nekkul dëgg la ba tax na suñu mbooloo mii nga gis ñu àndal bari na ci ñoo xam ne boo leen xoolee da ngay defe ne ci daara ji lañ juddoo fa lañ yaroo fa lañ defe lépp te day mel ni booy xool mënoo leen a xàmmee sax ak donga yi dëgg la loolu nag ndimbalal sëriñ bi la loo xamee ne war nañu ko sant ñun ñëpp mu mel ni tey bu ñuy wax Xelcom liggéey bi ni mu toll dana baax ñuy wax ci anam gii nga xamee ne kenn ku nekk moom la ñu la dénk ndax bu ñuy woote ab liggéey boo xamee ne dañu koy defal ku toll ni Serigne Saliou te Serigne Saliou Xelcom war naa leer murit yépp ne Xelcom du tooli sëñ Saliou tooli sëñ Touba ndax jëlee naa ci làmmiñu Serigne Thierno Diouf Lambaye yàlla na ko suñu borom yokk yërmande mu ne bi nga xamee ne Serigne Saliou toog na xalifa ñëw na ci moom ñaan ko ne ko dañu lay ñaan Mbàkke lu jamono mitti mitti yàlla na nga rus ñu rek ne fi mu ne dënd ba yàgg mu ne ko boo gisee Xelcom ñu wut ko bu fekkonte ne xool nga la ñu fay def ña fa nekk seenub coono ak la ñu fay def ak la fay jóge ci mbay mi boo koy xool da nga naan jëru ko waaye da dindi nit ñi kuñ ne yaay Sëñ Tuubaa da nga leen war di liggéeyloo loolu nag defe naa liggéeyloo googu war na jullit bu ne foo nekk di ci bàyyi xel rawatina murit ndax ab murit mënta jariñoo ci Sëriñ Tuubaa lu dul liggéeyal ko dëgg la ak lu la waay mën a wax sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha daana wax naan menn mag doog doon wax Xelcom ci benn santaane ne da doon wax ne pënd lu mu bari bari bu pënd bi wuree ku ne la nga pënd la lay topp kenn mun dëjël jëfi kenn jox kenn kon nag liggéeyal Sëñ Tuubaa saa yu ñu toogee di ci wax daañu ci gën a woote gën cee soññee dëgg la li taxit côté wàll gi ngeen ñu dénk muy wàllu finance bi ñun lañu ko teg ci suñu loxo ak sëñ Lamp Gueye dégg gi it ñu leeral ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa it doonut lu ñuy nome ciy cër nit ki da ngay ne ci mbir rek ba leen jot la ci ñu ne la defal ñu lii loolu la rek ñu ci jotale waaye du dañu naan nome nañ diw lii ne mën nañ diw lii loolu amu ci kenn ko ne la nga yor da nga ko yor boole kook leneen te ndigal bala ca ndigal nag li mu ñu ba ñun ñi ñu ko dénk li ñu ñuy jox ñi ñu koy jox gënuñ ñu ko bëgg ndax ngërëmul Sëriñ Tuubaa li nga xamee ne moom la ñuy sàkku ci liggéey bi ba tax ñu ciy joxe seen addiya ñun ñi ñu koy joxit ngërëmul Sëriñ Tuubaa loolu la ñuy sàkku te duñ ci dañ ba mukk moo tax saa yu ñu toogee di wax ci mbiri xaalis ñuy njëkkee di leeral foofu ngir dalal xeli nit ñi ci li ñu ñuy jox leeral leen ne ñun ñi ñuy joxe suñuy numéro ñun ñi ngi ci biir liggéey bi suñu yëkkati suñu addiya dañu koy jox kañ ko war a jox man defe naa sëñ Xaadim bi mooy sama jëwriñ ci waa ñu laa bokk jox laaj na ma sama sas ba ma joxe ca lenn xam naa ne bu ma tuuti danaa ci góorgóorlu waaye daal moom mooy sama jëwriñ kon nag ñun numéro bii ñuy ubbi baax na murit yëpp xam ne ñoom la ñu ko ubbil ci ndigalal sëñ Abdou ñu leeral it ne daaw Xelcom wax gi ñuy wax it li ñu ciy def jubluwuñu ci naw jëf ji ndax sëñ Tuubaa dara rëyut ci moom li ñu ci jublu mooy nit ñi xam li ñuy def ban njariñ la am ba kenn ku nekk xam ne xaj nga ci ndax liggéey boo xamee ne daaw bi ñuy jóge fii yaa ngi koy wax léegi biis yi ñu yóbbu woon rek ëpp na 20 biis bu nekk ñi ngi ko luyee 220 000 yi ci gën a moyen cher
loolu boo ko xoolee nga xool nombre personne bi ciy dugg ci ñaar fukki biis ak lu topp waxuma la njëgu biis yi waaye ña cay dugg diir ba ñu fay nekk ñu war leen a yor ci dund war leen a yor ci naan war leen a yor ci lépp loolu murit bu ne war ngaa xam ne sa addiya xaj na ci looloo tax ñu di ko leeral bëgguñu sax leeral ne defoon nañu nangam ak nangam mu mel ni nawi jëf loolu dañ koy waxaale waaye munte ñàkk rek ñu tudd ne li ñuy def soxla na murit bu ne jàpp ci woote gi it du wooteeg lot ndax wóor nañu ne sëriñ bi ku xool li mu def nawet bu demee ba dara desul lu dul bàddali ka wut jiwoom wuti toolam ruuj ji bay def lépp ba desul lu dul bàcc xam nga ne mën na ko kon bu ñu sëriñ bi dimbalee wooñu ci lii daa jublu ñu jariñu ci comme ni ko sëñ Abdou waxee léegi ne sëriñ bi dafa ñaan ne fajal aajo yi ñi may liggéeyal waq di awaay jël si na daa ma fi xidmati waa loo maaraamu te nga defal leen seenu càkkutéef ah sëriñ bi nag daa leeral ndax loolu boo koy dégg te amoo dégg-dégg da ngay defe ne murit bi mën naa toog am aajo ju faju jooju fajal aajo yi ki may liggéeyal la wax kon nag bu ñu sëriñ bi dimbalee ci liggéey bii war nañoo yaatal woote bi ndax moomuñu ko ñun dong te sëriñ bi it bëggewu ko noonu ndax ñun ñëpp xam nañu ne sëriñ Cheikh mii nga xamee ne mooy sëriñ Saalihu baa ko wuta médiatiser lenn kon bu ñu toogee fii tey di ci woote ci ndigal rekk la ñu koy defee kon nag dañuy leeral nit ñi ne lépp lu ñuy def ci wàllu transport gi comme jataay bi dafa gàtt mënee su talim détail yëpp waaye ñu xam le ne oto yu mag yooyu war a dugg ci suuf si soxla nañu ci yu bari ndax dañu ñu daa àll yenn yi ku mel ni sëñ Abdoul Ahad Ndiaye transporteur féete fii ci Ndakaaru ak yenn taalibe yi sëriñ bi nga xamee ne ñoo féete Ndakaaru féete Touba ñooñu dañuy jox ay oto yooyu it ñu xam ne li liggéey bi doonul rek suñu daara ji ñuy wooteel ñun liggéey bi dafa nekk Daarul Xudóos ak Touba Xelkom ak Daaru Salaam ak Lagan muy ñeenti daara yoo xamee ne benn bu ci nekk ab liggéey la bu wér te xam nañu ne Sëriñ Saalihu moom mbooleem xalifab Sëriñ Touba bu fi mas a jaar di ko wooteel ab liggéey umpule wuñu ne boo wootee ku fanaaniwul bu xëyee boo yeexee du fa fekk dara Sëriñ Saalihu nag bi mu ñëwee yitteem yëpp moo doonoon comme woo ba nga ñëw waxuma la fanaan mu jeex waaye bala nga faa jóge ñaq tooy xib waaw loolu ndax ku ne xam na ne yoonu murit dara du ci maye lu dul jëf ndax Cheikh Ibra Fall mooy référence bi te bi mu ñëwee tànnul lu dul jëf jooju nag du fi jóg ba mukk moo waral saa su ne ñu jéem a def lii ngir woo ci murit yi xam ne li ñuy def ñun ak ñoomu ko bokk yàllaa ñu nattoo ñu teg ñu ci kanam naan ñii lañ ko jox ak ñaa waaye xam nañu ne bari na soppe yoo xam ne ni ñoo ëpp pëstéef sax Fallou Ndiaye mii toog ñu di ko tudd kon nag ñi ngi woowaat ñëpp di xam leen ne liggéey bi waaw du xaalis ndax tey manees naa wax ne biis yi ñuy jël fii di ko yóbbu mu toll ci lu ëpp 20 li ciy dem ëpp na 3 millions kon tey nit ki moom bu toogee fi béréb bëgg a barkeelu ci loolu bu dee amul 200 000 yu mu jële bis bu amee 1000 francs mën na ko yónnee ci numéro bii ndax bu ko ci yónnee ñu defal ko ci ñoom wóor nañu wóoru Sëñ Tuubaa ne fii lu ci waay def dinañ la ko ci defal waaw 77 143 21 21 bu dee transporteur boo xamee ne yàlla dimbalee na la nga am oto boo xamee ne it mën nga koo joxe boo wootee ci numéro bi it dinañ la teg ci yoonu ki ko yor ndax liggéey bi daa yaatu waaye comme télé la ndax tey transport bii ñuy wax sëñ Maam Cheikh Samb moo ko yor waaye tey comme jataay bi nii la demee rek waxtu wee xaw a gàtt moo tax ñu ne nañu fi toog ñun ñii nga xamee ne mën nañoo toog rek ngir jéem a jotal li ñeneen ñi waroon a wax jërëjëf sëñ am jërëjëf sëñ Fallou ñu gërëm ko baax a baax sëñ Fallou Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu ni ñu ko waxee woon léegi rek xam nga ne finance tamit dafa bokk ci liggéey bi moom it muy ñu dénk ko mu yore wàllu woowu ñu ci gën a soññaat mbokki taalibe yi ni mu ko waxee rek képp koo xam ne sax bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi donte da ngaa yor oto wala nga yor carburant nga daal di ne xaaral ma woote ci numéro bi mën caa jàppit ubbil nañ la ndax lépp lu ñuy jëfandikoo ca lu nit di jëfandikoo rek soxla nañ ko foofa ndax it ñoom ñii dañoo am responsabilité bu toll nii képp koo xam ne ñëw na foofa ca tool ya ñu fas yéene jaayanteeg Serigne Saliou ñoom ginnaaw seen doole dañuy joxe ca liggéey ba fas yéene ku fa ñëwit ñu yor la ba keroog nga xam ne nii ca ngay delluwaat ca kër ga kon sëñ Tafsir dañ lay bàyyee yow tamit nga ñëwal ñu ci la nga xam ne nii mooy wàllu matériel bi ak taxawaay yi ak fan ngeen ci toll. waaw jërëjëf sëriñ am ñoo ngi ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké
yal na ko suñu borom gën a yàggal te gën koo wéral te gën koo kàttanal ba li muy ne liggéeyal Serigne Saliou lépp mu des ci la kaw njortam di ko ñaanal nag jëfe Serigne Saliou ci saayir ak ci baatin asakay jëfam yàlla na toll noonu saayir ak ci baatin te ma ànd ko njaboot gi ak dongo yi ak soppe yëpp ci barkeb liggéeyam Serigne bi di siyaaraat bu baax nag suñu jëriñ xanaa nuyoo bi dañ ko teg ci loxoom rek mu joxal ñu ko mboolem ku nekk ci biir daara ji comme liggéey bi fi ñu toll ci wàllu matériel bi liñ ci gën a ittuwoo muy ay bàccukaay ñaan ko radu ba ànd ak bant nga xam ne dañ koy monter daaj ko ba mu dëgër loolu la ñuy ittuwoo ci liggéey bi ak ay fourchette yoo xam ne buñ bàccee ba noppi ñooy tàqale ngooñ mi ak gerte gi buñ noppee ñoo koy sipati oto yi di sàkkuwaat it ci wàllu jeer ñu mel ne paan ay bool ak layukaay yi nga xam ne buñ jëree ba jeer ba noppi soxna yi ñoom nag ñooy jeer soxna yi nag daanaka ñoom gën leen ittuwoo it ci wàllu liggéey wàllu jeer bi ndax jeer bi daanaka ñoo ko dàqaat góor yàlla yi mu mel ne ay jeer ak mu mel ne saako ak ay xeeti parla saako yi nag buñ jëree ba noppi ba jeer ko dañ koy sol ci saako yi takk ko ba mu dëgër ko loolu kon mel ne wàllu findi feer dafay am soxla wala wàllu buum loo xam ne dana ma takk saako yi buñ ko takkee ba solee saako ba noppi dañuy toppaat naaf bi lay ko ba mu set for ko ba mu sell ba mu mel ni mu war a mel comme ni ko suñu fàllu yàlla wàllu fourchette la ak radu ak ay paan ak ay layukaay mu mel ne wàllu kubéeru ventilo yi ba am na ay passoire yu ñuy jaay yoo xam ne mën naa lay gerte goo xam ne du senn li nga bëgg mu senn mooy senn waaye gerte ga fa lay des kon loolu ñoo ngi koy fàtt suñu bopp te di ko fàtte mbooloo bi nag ni ko sëriñ Abdou waxee léegi laal dugg ci maam Cheikh Ibra Fall si wàllu sikkar maam Cheikh nag mooy buntu si kër Sëriñ Tuubaa waaye dongee Sëriñ Saliou ñooy buntu si kër Sëriñ Saliou loolu moom dañ see raat bu baax a baax ndax maam Cheikh Ibra Fall képp ku jariñ Sëriñ Tuubaa moo tax nga jariñ ci moom waaye sëriñ bi Sëriñ Saliou képp ku jariñ Sëriñ Tuubaa ba xam ni ñu koy liggéeyale jëmmi Sëriñ Saliou loolu ko yàlla baaxal kon ñoo ngi koy fàttewaat suñu bopp daal te di ko fàttali mbokki dongo yi ak mbokki soppi yëpp nag ñu bàyyi xel loolu lu mel ne oto yi Sëriñ Fall doon leeraleel lu mel ne camion yi diiru yi nga xam ne ñoo am doo lool te moo dugg suuf si ñoom ñoo yoroñ ngooñ mi ak gerte gi di ko yóbbu fañ ko war a yóbbu ci wàllu magasin ba ak fa sëriñ bëgg ñu jël fa ngooñ ma kon képp koo xam ne moo dem Xelkom te am camion boo xam ne boo ko aalee moo dem Xelkom loolu ñoo ngi la koy fàttali comme numéro bi nga joxe rek mel ne Sëriñ Fallou Ndiaye donga 143 21 21 waaye benn taali bi dama wax démb lu am solo na sëriñ Moudou Aminta Fall sëriñ bi daf ko sant ma sant Xelkom am benn taalibe bu nekk bitim réew daal di yónnee 2 millions ne bi mu àggee sëriñ Moudou Aminta Fall dana ko yaa ngi mel ne kuy waaj a am ngontum Xelkom kon amagul ngontum Xelkom waaye waaja ne bañ ko xibaaree lu ko sëriñ bi wax daa dagg paas jóge réew ma ñëw dem Xelkom joxe addiyam defal fa sëriñ bi ndax ngontum Xelkom kat yombut moo tax way ko naa alhamdu may canti njukkal ki xal yoon wi gaa yi xaw defal ñu lépp jàppindil jaaraama Cheikh Ibrahima Fall digal nañu toppi ndigal xamal ñu fonk ab sëriñ di jëf di yokk bañ di naw jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf. léegi ki nga xam ne ni moom xamut parla xamut ak jeer tey boo ko bëggoon a leeral parla mooy xott saako woo xam ne dañ ko doublé kon maanaam bu munta am parla it bu amee ay xott saako it baax na waaw lu mel ni parla mooy xott saako waaw xam ay jeer ak yooyu parla moom mooy xott saako bu mag boo xam ne da nga koy xar ñaw ko nga xam ne day doon parla bu mag nga xam ne dana mën a ci bu ngooñ mu baree bari di ko joxe ci kaw camion yi bu dee lu mel ni wàllu loo xam ne day jeer dañ ne mooy paan wala bool mooy buñ jiree ba noppi ba nga xam ne ngooñ mi ak gerte gi daf ñoo tàqali ko gerte gi dañ koy setliwaat dañ koy juraat mu gën a set ñu sol ko ci ay saako tànn bant yi lu mel ne layukaay yi nag mooy kubéeri ventilo yi ventilateur yi moom seen kubéer yi dañ ko fay ittiwoo lool wala passoire moom lu ñu ràbb la di ko jaay waaw loolu moom mooy liggéey bi loolu am na solo ndax xeetu masayer gi gisoo ko jaaxle na sax fi ne xamatul fu mu ne ndax xamut li ñuy bëgg a wax waaye da ciy am solo lool kon ba tey jii li ñu waxoon ci camion yi rek waxaan ko ci dund bi moom la ñuy waxaat ci matériel bi tamit ndax liggéey bi am na ñoo xam ne nii dañuy dégg liggéey bi am yéene ñoom it ñëw duñu indaale benn jumtukaay te dañuy am yéene liggéey kon yooyu mooy yi nga xam ne ni moom lañ fay soxla ci tool yi kon dañoo joxal micro bi sëñ Mouhamed Ndoye moom tamit mu daal di ci ñëw ci turu ñi nga xam ne nii ñooy soppe yi nga xam ne ni parce que boo xoolee xasida gi sax dañuy def kuréel donga yi donga tarbiya Serigne Saliou ak soppe yi kon ñoom bàyyi nañ xel ñi nga xam ne ni ñooy soppe yi maa ngi siyaar sëñ Mor Ndiaye sama xarit sama jëwriñ tubaarkàlla suñu seexunaa mi nga xam ne ñoo bokkoon benn daara ci njàppandal tubaarkàlla bokkoon itam kuréel xasida xam naa baat bi neexutul waaye tubaarkàlla ñu ngi koy siyaare baax sëñ Mor kon sëñ Maodo dañ lay bàyyi rek ñuy sant baax nag sëñ Cheikh Mbacke Kane ci communication bi ndax saa su ne ndeysaan mi ñuy li wax
wax li nga xam ne ni fi la liggéey bi toll ak it sonn ci nag loolu tubaarkàlla bëgg lépp rek yéwén ñu ngi koy ziare bu baax a baax kon sëñ Mouhamed dañ lay bàyyee kàddu gi rek ci li nga xam ne ni mooy turu soppe yi. alhamdulilah bisimilah barkab Seex Saaliw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyuwaat mboolem mbokki murit yi teew ci jotaay bi di santaat bu baax ci jotaay bi nu teew di ñaanalaat ki tax nu man cee teew ñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yal na saa borom wéral ay ciram ci guddal aw fanam barke borom Tuubaa di sofaat sama ñaan ak sama sant ci borom daara ji ak mboolem ñim nekkal ci daara ji muy télévision bi ñi ngi jégguluwaat mboolem mbooloo mi ci kàddu yi ñun ay ndongo lan rek moo nu tax a teew fii waaye li nu bëgg a leeral rek ci biir dongo yooyu liggéey bi nu sëriñ bi sant du lenn lu dul bëgg nu gën a dimbali li sëriñ Saliou yu defoon ci ñun kon loolu naka dongo yëpp gën a xamaat bu baax a baax beneen bi ci topp dongo yi ci woo seeni mbokk ak seeni soppe ak seeni dëkkandoo ak soppe sëriñ Saliou yi bëgg a doon bëgg a nekk ñi gën a bëgg sëriñ Saliou du lenn lu dul bëgg leen a jariñ kon nan ko gën a bàyyi xel bu baax a baax looloo tax nu koy gën a yeesalaat di ko gën a yaatalaat bu baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne ay mbokk lan ci nu ni dunoo bëgg sëriñ Saliou ñi ngi tool ci ak sopp waaye nan yegg ci ak bëgg nag mooy di ka nga bëgg moom lam joxoñan ca bëgg ko nga daa cee tege loolu tax ak sopp ku bëgg daa wuute loolu tax lu bëgg cee leeral loolu kon nanu gën a laxasaaywaat bu baax ci xam ne tool yooyu ba ko sëriñ Saliou doon sanc ne ko suñ njëriñ ñuy waxe bëgg a dimbali murit yi rek la kon loolu nan murit bu ne xam na ko waaye nan gën a xamaat ni naka sëriñ Saliou bëggee woon day gën a law rek ba ilaa yawmi diin kenn ku ne xam na ni nitu yàlla gu nekk ginnaawam la gën a man ci kanamam kenn ku ne xam ne yoon bi ba fi sëriñ Touba radiyallahu anhu di fi jógee fi mu tolloon ak léegi fi mu yem njullit gi ba fi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu fiy jógee ci sayri fi mu yemoon ak léegi fi mu yegg kon loolu tegtal la ci liggéey sëriñ Saliou bii mu commencé woon kon murit bu fa daan jaayante ba mu fi nekk nga fa daan dem ngir moom ñu dongee sëriñ Saliou yi ñoo ngi lay yeesalaat loolu di la ci woowaat bu baax a baax mboolem ñi nekk ci biir Sénégal ak bitim réew surtout nag kuréel yi nga xam ne dañuy woote woon ni danoo sopp sëriñ Saliou di daje yooyu ñu ngi leen ci woowaat bu baax ndax képp koo sopp da nga xool ab joxañam nga jéem caa tege dina am ñoo xam ne dinañ ci tudd seen tur lu mel ni kuréel yi nga xam ne xam nañ ko ñu jëflante ak ñun ca Touba kuréel gi nekk Janatul Maxwa Touba Janatul Maxwa ak kuréel gi nekk Touba Umul Xura ak kuréel gi nga xam ne daa nekk Déeni Biram Ndaw muy soppee Serigne Saliou yoo xam dañoo sant ci kuréel yooyu ngir Xelkom liggéey bu Xelkom kese ko tax a jóg ay bis bu ne nu daje di waajal Xelkom kon ñooñu ña ngay góorgóorlu ci tegtal bi nga xam ne moom la Serigne Saliou bëggoon beneen bi si des ñu gën a góorgóorluwaat ci toppante ak jëfe ndigal bàyyi tere te nu xam ne nu bañ kaa am sikki sàkk ni ab xare lañ jëm ab xare nag boo ci yeggee ndagam ndigal moo la ci yóbbu ndigal moo la cay bàyyi bu la ci ndigal bàyyee ci biir liggéey bi nu ànd maase lépp lu ñuy def rek nu sof ko ci ndigal waaye ndagam da laa woo nga yegg boo eggee doo jékki-jékki rek jël sa fourchette wala jël sa bool daal ni meng di def la lépp looy def rek teg ko ci ndigal lépp ànd ci ak nos ñu ko sëñ Abdou waxee ñu ngi santaan nag bu baax a baax ci jégguluwaat bu baax a baax jërëjëf sëñ Mouhamed ñu gërëm ko bu baax a baax tubaarkàlla ci kàddu yi ñu joxal ma micro bi sëñ Afe moom te mu daal di soññee ndax yaakaar naa ne bari na ñoo xam tamit man nag damaa mënta concevoir maanaam waxuma nag ñëpp am na ñoo xam ne ñoo wax ne diw mu sëñ Saliou tey boo ubbee Facebook bi di nga ci gis junni diw mu sëñ Saliou te liggéey yi nga xam dañ ciy woote ci sëriñ bi doo ca man dara liggéey bi daal da ngay góorgóorlu boo ko tuddee sëñ Saliou del fay droit d'auteur del fexe góorgóorlu liggéey bii nga ci doon dara di ci feeñ moo tax buñ nee nangam diw sëñ Saliou nañ ñëpp bokk tabbi moo tax sa yaa fi faaw nga insisté ci soppe yi nga xam ne moom heure booy def émission ñu woo la man la diw mu sëñ Saliou moom nañ góorgóorlu ñoom itam ci liggéey bii fas yéene ku ci amul ñaq di nga am sa doole di nga am sa xalaat bu rafet sax ci liggéey bi la bokk waaw kon sa yaa fi bismillah bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëriñ Amidoune ci ñu
ngi lay santaat baax di la gërëm ci doxalin ndax ni nga ko waxee rek ci jël bi ngi ñëw bokk kër gi bokki daara ji di sant sunu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne nanguta doon dara di sant Serigne Cheikh itam bu baax ci wàllu communication bi ni mu koy doxalee mu sonn ci loolu ndax ñaari fan yi rek maa ngi këram maanaam ci mu guddi lool démb it noonu mu nekk di ko ci sonn yàlla na ko ci yàlla gën a jàppale defal ko ci ay ndam ndax ko ci sonn la di sant suñu jëwriñ ñi toog ci liggéey bi am solo bi ndax lépp ñoo ko bokk waaye dañoo war a bàyyi xel ne liggéey bi ni nga ko waxee ci soppee Serigne Saliou yi nga xam ne yaatu na fi ba bitim réew maanaam wett ñaamu daal ku ne war na koy moytu wett ñaamu nag mooy jaar ci yoon woo xam ne nii mën ngaa fital ba àgg foo xam ne nii waroo faa dugg loolu ku ne war na ko bàyyi xel ndax sëriñ bi dañoo dimbale goo xamante ni la mu waxoon ca way ne rabbaytahum bi taallumin wa tadarrubin wa tafufin fii ximatin wa tafufin axlaani maanaam yar na leen ci jàng yar na leen ci liggéey yar leen ci ak tarbiya ba kun toogal da nga leen bàyyi xel kon ku mel noonu toujours war naa bàyyi xel ki nga xam ne bañ nañ yàpp ko sëriñ Saliou nekk na fi ba jóge fi kenn mën koo jaar fenn ba yàpp ko sëriñ Cheikh mi fi nekk itam lim ñi sant mën naa jël alalam jox ñu ko du ñu yalwaan loo du ñu wutloo fenn dara waaye nañ fàttaliku ñëpp soppeek ñëpp nag laa wax nañ fàttaliku ne dafa wax ne dafa bëgg ñu mënal suñu bopp ba nga xam ne nag bi nga xamante ni sax nday ji da koo wéq bu demee ba yàgg mu ne da koo bañ déedéet dafa bëgg rek mu topp ci ginnaaw di for bu yàggee mu bajantu googu yi nag nga xam ne moom la ñu bëggal ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel te sagal ko ci loolu nag ñu ngi ci woo ñëpp te li leen ci bàyyi xel di bàyyi xel itam ne ab sëriñ boo ko joxee sa bopp da ngaa war a jàpp ñaar muy salabul ixtiyaar yi ak tarkul ixtiyaar yi bàyyee ko sa bopp ba noppi nag bàyyee ko boppam bul linkaar dara ci moom lépp lu mu wax bul ne sëñ bi de wartoon wax lii wala nangam kon donga yëpp nañ fexe gën a góorgóorlu am waxda maanaam ñu am kilifa njiit suñu jëwriñ ñu jàpp leen bañ leen a fakkastal ndax fi ne boo demee ci daara ji sëriñ Abdou Ndiaye mi ngi féete daarul Muhin ak Touba Daara Khoudoss sëriñ Cheikh Dieng mi ngi féete daaru Sakor ak Touba Xelkom ku ci mel ni sëriñ Soy bu Saliou Ndoy Lagan ak Daaru Salaam Xelkom nga xam ne teewul ñoom ñëpp fi ñu toll nii dañoo doon benn waaye ku ci liggéey ba sab liggéey jeex da ngay mam mu wuti sa morom ngir jàppale ji ko kon liggéey yi da lay war ne kon lépp benn la sëriñ bi def lépp kon nag nañ gën a góorgóorlu fexe jël sunu ñàkk yóbbu ca ku daan sëriñ Saliou la bëgg sopp ko te sëriñ Saliou defal nañu loo xam ne nag wax dëgg yàlla war nañ koo jéem a fay ndax li muy defal ginnaawam ku ne woon sëñ Cheikh mii dana àgg fii mu àgg dana naan déedéet te sëriñ Cheikh kat wax dëgg yàlla jàmbaar la joo xam ne baat bi mu waxoon nañ koy bàyyi xel lii may liggéeyal sëriñ Touba du ma dëpp du ma taxaw du ma geestu du ma dang daay lu ma dajal baax na lu ma gis baax na baat yooyu nag mu wax ñun ñëpp war nañ koy nafar jéem a xool nu ñuy topp suñu jëwriñ jàppale leen jiital leen bañ leen a fakkastal te it bàyyi linkaar yi linkaar amul njariñ kenn ku nekk am foo jaar itam wut ci sa benn média wala am ci loo wax loo xamante ni wóor ne ko bu ko sëñ Cheikh gisee te sëñ Cheikh nag day saraan télé bi loolu ku ne war na ko bàyyi xel sëñ bi day saraan télé bi am na bis boo xamante ni dañ maa woo ne ma sëñ baa ngi nii saraan nee na bu ngeen koy tagaat waxtu na doon waxtu boo xam ne du doon waxtu julli kon kooku warees naa bàyyi xel ab télé buñ ciy wax ñu xool ak bëggam ñi di ko jëm a def kon nag na ñëpp waajal fas yéene dem ci tool yi le 21 toog fa nag ba mu jeex ndax Daaru Sakor lañ bëgg muy kërug sant gi nga xam ne moom bokk na ci la mujj defar fa lañ fas yéene sëñ bi yewee ñu fa loolu tam na ko ñëpp bàyyi xel nee nañ bu nu guddee dañuy fanaan bu nu xëyee dem foofu ñu ñëpp dajaloo fa sëñ bi yewee ñu ndax loolu kat lu neex la liggéey ba nëpp yoxoo su dem xam nga lu sëñ bi wax dara wóoru ci dëgg la bu ñu liggéey ba noppi sëñ am nañu dem ci sëñ bi te it sëñ bi ñu ngi ñaan suñu borom defal ko wér ak kattan am na yéene ñëw yewi suñu boppam ndax siyaar bi lañ daan def siyaar bi nag lii moo ko dàq ci ñun ndax ñun ñëpp ay dajaloo te ku dajaloo amul yére bu set yére bu tilim la ñëpp yi sol yére bu tilim ñëpp yi sol lekk li ñuy lekk ba noppi demaat ci tool yi ñàkk xorom kañ ngooy géey gis boo demee tool yi nga gis xorom foofu amul tappale da ngay liggéey ba nga xam ne yaa ngi liggéey kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax suñu borom jàppale ñu defal ñu suura ak tawfeex yeggale yéen i sëñ bi du ñu ngi lay santaat di la gërëm di sant suñu jëwriñ njéeg ñi fi toog ñëpp rek di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa xëy na barakatuh jombul soxna Penda dana defar bisaab beeg yooyu ak yi mu daan defar moom incha allah moom ren moom dinaa bokk ci ñi teel dem ak soxna Anta Ndiaye te it danaa la wax nag lenn ak soxna Anta dafa am ku sant Ndiaye ak Diop moom li nga wax ci plateau bi daa xaw a doy waar waaye daa ma ku sant Diop koo xam ne daa am ku mu doon bëgg mu sant Ndiaye kooka nag xaw koo daw tuuti loolu nag damaa bëgg tool yi moom mu jeex fa mu di ko daw ba yàgg mu ne ko xanaa lu mën a xew itam bu ñu dajee nga ne ma Diop ma ne la Ndiaye mu daal di jee waaye nag nañ fexee góorgóor nag bu ñu demee foofu mën a déwén bi insha allahu taala jërëjëf sëñ Afi Thiapaat ñu gërëm ko baax a baax ci kàddu yi am solo kon balaa ñuy jeex rek dañuy def benn tour mën a tàggatoo ndax xam ngeen ne ñu ngi waajal beneen plateau boo xam ne léegi nii incha allah ndax man man li ma wax léegi rek sëñ Abdou lu am solo la télévision bi boo ko seetaan borom yat beeg borom jaaro beeg borom nangam ku nekk ne sëñ Saliou ma ko jox coow yu bari te am na ci ñoo xam ne nii dañ naan def nañ ci daara ji mosoo leen faa gis
am na ñoo xam ne ci turu sëriñ bi ci lañu barke ci lañ amee lu ñu am ci lu lañ am ci lañ ko amee nañ jëf ci sëriñ bi ndax jëf ci sëriñ bi mooy li nga xam ne ni mooy tax nit a raw ndax kat li dal sëñ Saaliw dal na sëñ Fallu dal na Cheikh Ibra ndax kenn ku ci nekk am na loola topp loo xam ne xamoo foo ko jëmee ak nooy defa moom te nag seen yërmande yaatu na lool waaye nag ñii nga xam ne defar na leen teg leen seenu yaatu ak seenu laabir tax nañu ubbi ko ndax bu leen neexoon ñu ne kat doo ngay tarbiya yi rek ku dul doo nga tarbiya doo ci bokk waaye kuy soppe ci nga bokk kon nag kenn ku ne mën ngaa jëf ku mënul jëf nee naa xel mu rafet sax ci jëf la bokk jëlal numéro bi ne ah man kat buñ ko defee woon nii naa ñu xam ne sax yow yëg nga ne liggéey bii nu def ci nga bokk ndax nag léegi yoon wi dañoo xamul ne nekkatul ci loolu ci lim nekk mooy jëf yoon wi ciy jëf la mës di dox kon kenn ku ne na nga jëf ci sa ñaq sa kem kattan moo xam sa doole moo xam nii ko sëñ Tafsir waxee saako sax boo ko amee sa kër tegaleel ba mu bari yu woote ci numéro bi neel am naa saako yoo xam mën naa dem xel kom dem ci oto yi ñëw teg ci boo amee ay tame yu mën a lay newal ca biise fa muy déparé ajjuma nga taxaw ne man kat mënumaa dem waaye tame yi maa ko ci def boo amee sa café defaral ba mu jekk ñëw indi ca biise ne nañ ma teg yóbbaaleel ma tuyaaba jooju buñ koy xeeb ndax buñ xeeb aw yiw ak lu mu tuuti rawatina ci xel kom sëñ Abdou ñu def benn tour bu gàtt rek mën a tàggatoo kon bismillah. waaw ñun de li ñu gën a ñor te doon suñu bëgg képp mooy liggéeyal sëriñ bi rek leneen du dul loolu suñuy pexey bopp doy na ci ba duñ ko jàmbat kenn damaa wax ni man du ma leb nit du ma ñaan nit du ma seeti nit tamit këram comme niti àddina yi du ma leen seeti kenn ku la mën a wax ni Abdou Ndiaye reer na sama kër mbaa yenn na fa amul du ma leb du ma la ñaan liggéeyu sëñ bii ma ñu jiital ñu ci tamit kenn duñu ci man ci jëf ak ci wax bokk na ci li may ñaan sax bu ñu demee ba Xelcom di liggéey mboolem ku yor média di ma bëgg a laaj nañ ma dimbali foofa du barab wax damay bàcc mbaa damay jëri ci kaw laay nekk fenn na fu may waxee bu rut yeewee ko amut ngir bañ ko ma ci mere tax liggéey bi ñu sëñ bi digal nag ñu ngi ciy jiital njabootu boppam ku mel ne sëñ Abdoulaye Ndiaye ma sëñ Seex naka jekk ñoo ko daan bokk ba liggéey bi doonee liggéey ba léegi day ñëw ni ñu nu ngeen ko bëggee lañ koy def daaw damaa jox 7 camions waaye mujj nañu joxe 24 camions yoo xam ni benn bu ne plein la ci def ak ñaari 4x4 ak 1 million ak wu nag bëggut koo wax nag waaye wax gi dama bëgg ñu ñaanal ko rek ngir xam ni boo gisee may bañ léeg-léeg da ngay dégg kuy sant nit koo xam ne amaana lim defal ñëpp ñeex ko te mbooloo mi la bëgg wane ne mi ngi ci ngir jënde ko àddina ñun doxuñ ci àddina moo tax loolu man ma koy faral di bañ bari dañ ma ciy mere nag ndax bu doon Dakar ak li ko wër ak ñiñ am sañ-sañ dama ne nañuy suñu bopp daayira yiñ dajale yiñ am fii mat na ñaar fukki daayira bu ne ren biñ ne nañ waajal Xelcom gi 350 000 lañ leen sasoon ñoom ñëpp ñoo ni daya tuuti nañ ko def 500 000 ñu def ko daayira yëpp wóor na ma ni tamit bu ko ñëpp mënalul ñi ci bari dinañ ko man ñeneen ñi ci des di coobari seen alal di ñu ko yóbbante bitim réew itam ni ma waxoon rek te waxaat ko lay fàttali ni damaa dogu ci mbooloo fuñ nekk ànd këñ fa jiital di ànd ak ñun kooku damay bind turam bind numéro am jox ko sëñ Cheikh ni ko diw moo ñu nekkal diw ñuy jokkoo ak moom muy jokkoo ak ñun ba keroog loo lay dagg sëñ bi sëñ Cheikh mook sëñ Saliou yam duñ tànnal kenn jëwriñ damaa def Mor Faye bi mu nekkee Espagne ñoom daam ngay ànd ak ñoom di liggéey ba ràññeeku laa ko ni nekkal ñu fi yaay jëwriñ ci jox ko sëñ Cheikh man ñoom jëwriñ sëñ Modou Fall Miftahoul Nasr sëñ Moussa Seck mi ba mu nekkee France di ànd ak ñun di jëf laa ko ni nekkal ñu fi jël numéro am jox ko sëñ Cheikh sëriñ Saliou Faye Amérique ba muy jëf ànd ak ñun mook ñoom sëñ Saliou Samb laa jël numéro am jox ko sëñ bi la muy jëfalante ak ñun muy lu leer luy jàll waxuma ni ni ñëpp tey li ñu itteel ci woote bi doonut li nit ki jël di ñu ko jox ndax lii dem sëñ bi moom ma ko man li ma moom maa koy liggéeyal sama bopp kenn mayu koy liggéey ni ñëpp ñu ngi jiital ci liggéey bi waa kër sëñ Cheikh muy sëriñ Lamine Diallo sëñ Abdoulaye Ndiaye ñaari Baye Mouride yi muy Baye Mouride Diop ak Baye Mouride Fall di ko yëgal Racine Sow mboolem waa kër sëñ Cheikh ñi daal ak taalibey boppam yi ñu nekkoon ci daara ji muy sëriñ ñoom sëñ Mat Diop nañ xam ni doon ngay sëñ Cheikh yeeg doon ngay sëñ Saliou yëpp njabootu sëñ bi la tudd liggéey bi nañ ci jiitu xam nañ yoon wi ànd ko nit ñëpp daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tamit muy ñoom sëñ Xaadim Gueye ñi liñ jiite ak ñoom sëñ Xaadim Seck mi indi na léegi xaalisam ñoom ñëpp da ngay xool xale yi am xale bu tuuti boo xam ne ndindi la nekkoon daaw bi mu ne sasoon na bis doon 230 000 damaa jaaxal ay xale yu ndaw ñii sasoo tondu ceeb ñii joxe 500 000 ñii joxe nangam liggéey bi sotti rek moo ñu ci ñor waaye desi amuñ ci benn itte moo tax damaa wax sëñ Fallou Ndiaye ni ko xaalis bu ñëwee nañ ci xiiw lu wir lu ci des nañ ko delloo sëñ bi buñ ko delloo sax ndax xaalis yi daayira yi bu desee problème rek lay indi ñu koy indi comme wutuñ ci dara nag ñi ngi woo ñëpp te di ci jiital njabootu sëriñ bi di
di ci woo ñëpp day yëpp nañ ànd dem liggéey numéro bii rek lañ joxe muy 77 143 21 21 lépp lu ci ñëw nañ ko ci indi ñu boole ko ci def ci liggéey bi di xam le ni Daarul Mohin ak Daarul Xuddus fa lañ nekk ñun ñu fekk féete Ndakaaru jëm Dar jëm Mboora jëm foofu bu dee Touba Xelkom ak Daaru Sakkoor ñoom sëñ Cheikh Diène ñu féete Njaarim ak ñoom sëñ Bay Diop bu dee Daaru Salaam ak Lagan mooy ñi fare Touba ak ña fa ne lépp nag benn liggéey la ñuy jeex rek dañuy jàll ñeneen di ci woon ak suñu njabootu bopp muy fi ma dëkkee ci Malikunda Daaru ci benn ñu ngi leen di xamal ne woote ba ñuy woote ñoom ñoo ci war a jiitu ndax ñooy suñuy mbokk de muy sama baay ak sama yaay mi nga xam ne ñoom lii lañ ñu def ñoo ma sant ne ma mënoo maa defal lu ma dàqal liggéeyal sëriñ bi ñu ngi ciy woo ñëpp nag di la jox ngeen gën a yow ñu gërëm ko bu baax a baax sëñ Xaadim loo bëggee tàggatoo soññiwaat mbokk yi ci waañ wi soxna Ndey Njaay nee na daanu na dina joxe participation ci liggéey bi moom it nee na sëñ Njaay lu fi nekk da ca baax nag tubaarkàlla ni sëñ Afi di wax naan man kaanilaa yi kaana kumu kaana kooka tubaarkàlla sëñ Xaadim jërëjëf suñu am dañuy santaat yàlla bu baax rek di amaan mbégte di woowaat mbokki taalibe bi yëpp woote bi nag ñoo ngi ciy jiital jëw yi nga xam ne ñu nag ñoo bokk liggéey bi bokk ci fédération bi jiite ay mbokk rawatina dongay tërbiye yi comme ni ko suñu Abdou leerale ñuy soññ ñëpp rek kenn ku nekk na nga xam ne addiye ji nga xam ne sosoon nan la ko mu nekk ci saw loos boo ko mëtalul tamit nga farlu rek ndax xam naa ne fi mu toll nii suñu fàllu waxtu wi nii lu mu mën di gis rek addiye moo ko gënal di soññi suñu jëwriñ yi nga xam ne tamit ñoo ngi ci région yi fu mel ne Mbora suñ Modou Aari Cuun nga àgg Louga sëriñ Cheikhouna Fall Ndar sëriñ Ablaye Ndoy ak sëriñ Assane Thiaw mi nga xam naa ne suñ mujjeey mi nga xam ne moo nekk ci Tiwaawoon mook suñu Xaarim Gueye ñu leen di soññ ñoom ñëpp rek di soññ mbooloo yi yëpp te xam ne liggéey bi ren dafa yokk daaw lin bayoon ren lin bay moo ko gën a kawe ak suñu Ousmane Ngom mi nga xam ne tamit moo nekk Bambey te di soññi mbokki taalibe yi yëpp rek lépp loo xam ne daal ku ko man boo mënee toppatoo ñetti yëkk sax ak ceeb ak diwlin ak sobleeg yooyu yëpp ñoo ngi ciy bàyyi xel ñëpp ndax dañoo am sekkeen yoo xam ne ak njaween yoo xam ne dañ koy aajowoo danañ ko soxla waaw jërëjëf sëñ Xaadim ñu gërëm ko bu baax loolu sëñ Fall dana ci sawar soññee bi waaw jërëjëf sëñ am jërëjëf ñu ngi ñaan li nga xamee ne moo ñu fi dajale suñ boroom defal ñu ci ndimbalam defal ñu ci it tawféex ju kawe suñ njort ak suñu bëgg li tax woote bi it waxoon nañu ko dañu koy fàttali sëriñ bi dañoo woo ngir ñu jariñu ci sëriñ Touba njariñul sëriñ Touba nag yaatu na yaatu goo xamee ne li sëriñ Saalihu daa wax naan du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon loolu rek ñu fi dajalewaat ñoo ngi wax it ne dañoo tànn comme ni ko sëñ Abdou di waxee li ñu ñuy jox ngir sëñ Touba ñu di ko delloo ci sëriñ bi bëgguñu ci des wutuñu ko ci ndax sëñ baa ngi faj suñuy aajo kon nag dara jëraluñu woo murit yi ci loo xamee ni suñ bëggu bopp lañ ciy def suñ bëgg gépp sëñ baa ngi koy faj te du njàmbaar moo tax dañoo tànn ñun Xelkom ñu bari ñi fay dem ñun ñëpp xam nañ ne daara ja ñi daa ñëw ci santaane yi kuy dem da ngay wut sa càkkaar mbaa nga wut sa xotti saako mbaa nga def nangam ñun nag ñoo tànn def ci ay baas lu mat 800 000 ngir waajal ko nit ñi ba buñ ñëwee duñ tumuranke tànn it bu ñu yàlla defalee li ñu bëgg du ñu togg ceebi keccax du ñu togg ceebi géej gi ñun dañuy rey ay nag ngir sante ko sëriñ bi ndax li tax it mooy xiwal yi murit yi koy dajale sëñ Touba dong lañ koy jox te ñun ñiñ koy jox it joxewuñ ñu ko lu dul ñu delloo ko sëriñ bi moo tax ñu tànne ko noonu dem gi it xam nañ ne Xelkom ñu bari bu ñu daa woote dañuy taal tëj ay camion ne départ bi béréb sàngam la ñun ñu tànn it bu ñu joxee lu mën a jël ay biis ñu jëlaat ci ay biis yóbbu ci nit ñi delloo si leen kon nag dañuy ñaan sëriñ bi dimbale ñu ba li ñu fi dajale tey muy yaatal ndimbalal sëriñ bi ci murit yëpp ñëpp déggu ko ba ñëw ànd ak ñun li ñuy woote jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Fall sëñ Tafsir moom xam naa ne matériel bi tubaarkàlla waaw jërëjëf sëñ Afi Cuwaan waaw sëñ Amadou Diop comme ne sëñ Fall soññee rek dañ koy safaat ci wàllu foofu rek sëñ Xaadim Gueye bi muy lim daa fàtte sëñ Mor Ndiaye xombal nekk Daaru Ndiaye kon ñoo ngi koy fàttali sëñ Mor ak mbooloo mi daa àndal jóge foofu comme dañuy faral di baaxoo dégg nit ñi naan dañuy doyal lu baax képp ko dégg ma doyal naa lu baax xamul lu baax ndax yoonu murit seex si nga fiy dégg yëpp ak waa Sëriñ Tuubaa képp ko fi am barke Sëriñ Saliou moo la ko yokkal
te mi ngi ko yokk xel koom moo tax kon képp ko dégg maan la doyal naa rek xamul dëgg-dëgg njariñu lu baax te it barke fa muy yokkoo nit ku nekk war na koo fonk ndax sëñ Saliou day diir bi mu doon sëñ Tuubaa ba ni mu fi jógee fépp fu mu dégg ñu ne kii mas naa doon jox sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa mas na ko wax jaajëf dana fexee laale ak moom ba mu ne ko jaajëf ñu ko waykat bi waxee keroog boobu daa jug julli ñaan si buur bi rabbana ginnaaw ba la soone werd doyam ngaa fi xotti baax kon sëñ Saliou mos ta doyal lu baax ba ni mu fi jógee kon nag képp koo dégg maan la doyal naa lu baax dëgg njariñ lu baax xamu ko kon dañoo faral wax ne ñun murid yi dañoo juum ba ñuy wax jébbal na suñu bopp àdduna ak àllaaxira dañoo wax baat boobu waaye xamuñ dëgg baat boobu ndax nit mën naa ñàkk ab loxoom di doxi soxlaam nit mën naa ñàkk ab tànkam di doxi ay soxlaam waaye saa su ñàkkee ak room rek faatu na dañu woon sëriñ bi nañ jox man la suñu bopp àdduna ak àllaaxira loo ñu digal luñu jëfe loo ñu tere ñu bàyyi kon saa bu sëriñ bi soxlaa lépp luñu jàppoon dañ ko war a bàyyi ji wuyu ji sëriñ bi ba sëriñ bi noppi si ñun kon ñoo ngi soññ nag wakaam gi ñu jógee ñoo ngi leen koy fàttali murid dafa nekk yëpp ak sopp Serigne Saliou di baalu ñëpp àq kon jërëjëf si Amadou jërëjëf sëñ Tafsir ñu ngi koy gërëm baax a baax kon woote baa ngoog àjjuma lay doon incha allah le 21 incha allah damaa bëgg balaa ñuy tëj jotaay bi sëñ Mut Samb xam naa comme sëñ Mor ñëw na sëñ Mor day wax benn bayri rek ci Muxaddamaat nu mu ci mel sëñ Abdou am na loo doon leeral ci xasida gi 1 minute ndax xam naa am na plateau bu war a tàmbali léegi nii sëñ Xaadim Mbàkke moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne nii njabootu Serigne Saliou la waaw li ma bëggoon rek mooy xasida yi ñuy wax sëñ Mor Ndiaye xasida mi moo ko bind sëñ Mor ndeysaan moom ci daara ji la nekkoon jàng alxuraan sëñ Mor ñoo bokk lépp ndeysaan comme ñoo yore wàll googu moom Moussa Ndiong ñoo ko bind benn bi mooy sukkóoru raawe sëriñ bi nee na képp ko jàng ñu jéggal la say bàkkaar ñu koy weccee koo juróom fukk ñu jéggal la say bàkkaar ba noppi nga am ci tuyaaba jooju jar na ko bismillaahi la si xuraanu xat nasala ak sol xeqda moo nekk benn bu ne juróom fukk rek lañ koy weccee ko di nuyu nag sunu yaay ya nekk foofu ñoom soxna Mbène Gueye yaay suñ ñoom Mor Ndiaye ñi ak waa Italie ñoom sëñ Moustapha Sylla soxna Bintu Fafana ak mboolem ñëpp daal ñu leen di woowaat ci liggéey bi rek ñu ngi ziar soxna May mooy jëruñu soxna yi ñu ngi koy ziar soxna yi waaw ñu ngi koy ziar te ñoom jàmbaar lañ gis nañ plateau bu ne ndeysaan day ñëw ànd ko ñun sa bam jeex suñu caméraman yi ñu àndaloon ñu ngi leen gërëm sëñ Ibrahima Faye sëñ Masseer Thiam sëñ Mansour sëñ Mor Ndiaye nag maa ngi koy gërëm ci xaside gi ndax moom xam nga ay nag sax ñoo ko bokkoon tubaarkàlla mu yor patt waaw sëñ Mor Ndiaye mii nga xam ne tubaarkàlla xam naa ne kéemaan la daal ñi ngi gërëm sëñ Ousmane Boub ca rési ba kon ci kanam tuuti dana ñëwaat ak yéen ci benn plateau muy Serigne Khadim Mbacke Kamal incha allah rabbi léegi bu plateau bi noppee rek lay doon mu nekk en direct incha allah di gërëm ñi doon topp ci jotaay bi di wax ne liggéey baa ngi noonu mbàccum gerte la moo xam ne doo ngay tëgg yi ñu ko ànd ak soppe Serigne Saliou yëpp ci ndégum Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu war a nekk àjjuma ji ndëgmal kon sëñ Mout Samb nga tëjal ñu ko ci ay bayit ak sëñ Mor Ndiaye rek ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah